ay yangu yoo xam ne si yoo xam ne dara baaxul dara baaxul nguur gi ñoo télé ñoo seetaan te ñoo jub jubal jubante wuñu defuñu dara dañuy def lu leen neex affaire yi moom nu ñu koy mën di gisee mooy du civil ak civil doo def ndax bu doon civil ak civil 4 fois kenn du ko envoyé ci lu demee nii léegi ñun li ñu bëgg mooy ñun nañu toog manko def ci seen li ñuy def mooy nan nañu état la jëm direct ñun état la ñu engagé pour état mën ko saucir justice moom waaw ndax jub jubal jubanti lañ wax mais ana jub jubal jubanti ana jub jubal jubanti ñoom li ñu bëgg tey ñoom de tubaab ñoom tey dal leen ak jàmm mbokk yi mu doon nag loo xam ne lu doy waar la gars yi nañu waxtaan état bi mu fi toogee yàggul barki dee moo njaay la fi toog amagu fi 1 an yu mat Sénégalais yi buñ fontu nit ñi Ousmane Sonko ak Diomaye liñ mën ñi ngi koy def Ousmane Sonko mënut a dugg ci bureau yi di rappeler ku ne mën la defal nangam Sonko mënul loolu liñ man mooy toog di bind di teg ay loi gars yi di ko appliquer peut-être loi yi ñu appliquer ak séegul ci yéen la ngeen lijjanti buñ fontoo Sénégalais yi nañ xam ne changement moo ngi am si de changement dana am ab Sénégal nag mooy koo xam ne bu la taggee tey suba mu xas la Sénégalais ab Sénégalais moom noonu la mel mais Diomaye li man mi ngi koy def Sonko li man mi ngi koy def Sénégal nag moom ab Sénégalais moom neexut a dimbali bu dëgg neexee ab Sénégalais bari na ci ñoom ñoo xam ne kenn mënu leen a dimbali ndax duñ xalaat mu ñu xel comme ay bàyyi ba am réew xanaa lu mu bon bon état bu koy doog a jël nga war ko may ñaari at sax wala benn at mais ay weer nga yaakaar ne état mën na ci sens am réew mënut a nekk buñ fontoon nit ñi soof nañ trop xuma palais de la justice lañ dem palais de la justice lañ dem liñ ko mën lijjanti bu sottiwut nañ xam ne yoon yëpp ci benn xanaa nit du la dóor benn yoon nga fayu nit bu la dóoree benn yoon da nga ko bàyyi ba ñetteel ba dóor nga doog wane sa bopp mais Sénégal daal mi ngi nii Sénégal mi ngi nii on continue comme ça am di ngeen a bëgg Diomaye ak Sonko wàcc nguur gi jox leen ngeen yor réew mi bu ngeen ko bëggee wax leen ko bu leen fontoo nit ñi bu leen fontoo nit ñi barki dee moo njaay ki ñu fi nommé gars yi lu ne wax ne Sonko mu génnee dégg ngeen li mu wax Diomaye du jékki-jékki def lu ko neex man du ma def lu ma neex kon Sénégal dañ xam ne lépp ci loi lañ koy teg mais mbir moo gis rek mbir moo ne mu nekk ci ay lijjanti ci sotti la jëm bu ñu fontoo nit ñi